kaamil la yàlla murid saadiq la Seex Suleymaan mbër kaamil la Seex Suleymaan yi xettali wala yaa nuy jàppale bi rek bi li nga war a seede li nga bëggoon a seede ci seen saali jotaay bi laaj ak bu ne benn yoon la ci at mu ne may jël tëj jël leen ba rek am ci ay barke Cheikh Moussa barke Cheikh Moussa barke Cheikh Moussa darajay sanginaan xaboori jaadullahi Serigne Saliou Diouf góor yàlla gi yàlla na fi yàgg loolu taalu ko wér ci barke bu tedd ki Cheikh na Cheikh Ahmadou Khadimu Rasul sang bi ñu ngi leen ndokkale te di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral ko wér ci barke bu tedd ki dañ doon seere rek sang bi nga xam ne mooy Serigne Saliou Diouf góor yàlla gi nga xam ne moom la yàlla atte leer gii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taal ba tax waa Màkka taxawoo ko nan ko taxawoo woon mu dem Madina lii taxoon mu xare Badar lii taxoon mu jagal Aboubacar Ousmane ak Aliou bu ñu gën ku dul ñoom lii taxoon Cheikh Ahmad Tidiane wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabax leer gii taxoon Cheikh Abdoul Khadir Jilani wax ne sama nguur gi moo gën a màgg nguur gi yàlla gi leer gii taxoon Serigne Touba tàllal loxoom ba ca Touba ni kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi aram tarfa'ul malaikatu ila Touba leer gii taxoon Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru wax ne li ma yàlla yoo jaarale ko ci yonent bi moo ci Cheikhul Khadim sama Serigne ba ma taal ko fii ci daaru leer gii tax sang Cheikh Souleymane ñaan wax àdduna di leen ku sa bopp di jëm kaw sa tànk di jëm suuf maa ngeeg sa njariñ leer googu sang bi Serigne Saliou Diouf yaram mii moo tax ñu nos ko moo tax ñoo ngi koy sant bu wér ci ku may dégg te bëgg xam kii wax na jël téléphone léegi mu tàppi Serigne Dame Diop kër sëñ Baara dama bokk ci ñu yoroon kàddu guy binti boo tàppi léegi day ñëw amul si jamono ji ñi nekk ci internet bi xam na ni maa ëpp lu may live ci Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru waaye sang bi damay sant bu baax ci sa jëmm ji waaye dama koy jaarale ci jëmm ji ndax wallahi wal qur'anul hakim Serigne Saliou mii ci wàllu zahir maguma ci yàpp wallahi wal qur'an ci wàllu zahir ëpp ma njàngum alquran 98 laa dem ci benn bi ci samay loxo wallahi wal qur'anul hakim njaayam laa jàngi xam-xam dama jàppoon ni dañ naa ci réer ndekete ba ma jàppee ni dañ naa ci réer ndekete booba laa réer dama jàppoon ni ku denc ci réer laa téeméeri saar yi ak fukk ak ñeent nu ma neex laa koy def ba jàpp ni dañ naa ci réer ndekete booba nag laa réer dëgg ndekete keroog ba ma dañee ci réer mooy ba ma gañee ca gañaa kii dama laawanteeg moom ci laawukaay yi muy fiir may fiir ñu jaxasoo man ak moom man doomi soxna la moom xam na li may wax barke borom Tuubaa Mbàkke damaa tas daara man daara laa tas def ko daara yi Serigne Saliou Diouf man damaa tas daara 8 borna laa tas Louga 8 borna ànd ak àndala càmm koo xam ne ba ma fiiree moom ba jàpp ma li ma fiir kenn xamul nu mu toll jëbal keroog àndale cam professeur anglais buy jàngale ca Mbawoo yëpp taalibeen bi sama wóllare jaar ci suñu jëm laa àndal ak soxna Alima Diop comptable SADEPS bu Louga ñu dem 8 borna yoo xamante ni si kër Sëñ Tuubaa la mu doon daara joo xam ne sunu daara yi bopp la woon moom la ñu tas def ko daara yi Serigne Saliou Diouf pour wax la sang bi kii da nga koo bëgg a jox kàddu jamono ma bëgg a xamal jamono ni leen kii di bëgg a wax moom lu mu wax ëpp na waaye man mii taxaw sëñ Daam mii taxaw barke magdu laa ilaha illa allah lu ma xam ci yàlla moom moo xamal adduna may wër de te wax ji mën naa wër adduna sëpp
yamu ci waaye daf may yabal ci dëkk bu ma dem ku ñu fay woowee kan da nga toog bëri ci dem ba ci mujj Mbar Mbàkke la ma yabal ci waa kër biir waa kër Serigne Balla Coro Mbàkke yàlla dogal ma bokkoon ci juróomi nit ñi nga xam ne ñoo dàq waxtaane Serigne Touba ci yoonu murid Ablaye Diop Bichri dama koy jox muy wax dama koy jox ci kon muy wax ma dem Mbar Mbàkke ci waa kër Serigne Balla Coro yi ma wax leen fii Serigne Balla Coro ba pare wax leen ni leen mboolem ñi sëñ Maam Anta Sali jur mooy moom moo ci jàng tubaab ba pare wax leen ni leen leer gii ma am nag te sëñ Tuubaa joxoon ko Balla Coro Serigne Saliou Diouf ma ko def leer gii Serigne Saliou Diouf ma ko jox nañu laxasaayu ci lan ci lii Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru Tàll te jële ko ci ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba yàlla moo ñëw démb beeg suñu jox yàlla tey jàmbaar ju mel ni Cheikh Moussa mës ta ñëw kaw suuf ba yàlla moo ñëw démb bi ak suñu jox yàlla tey saa yëratan wàccee fi ku tudd Adama boole ko Awa ñuy wéttalante ba njaboot toll ni mu toll tey ci ni mu ko jaare ku mel ni Cheikh Moussa mës ta ñëw kaw suuf wooteem bi ni mu doxe woote musu koo doxe wooteem bi ni mu dëggoo woote gënum woote musu ko dëggoo li mu taal ci góor kenn musu koo taal ci góor kon yow sama mbokk murid bi may déglu wala yow sama mbokk tijaan bi may déglu ba jàpp ne am nga loo téye ba waroo tàbbi ci biir njabootu sama Cheikh Souleymane Niane gi kaay wax ma ko ma wax la lu gën a fiir li nga téye te teewul tàbbi na si ndiidi gi sëñ Tuubaa njëkk a taalif ba ci xaati mu tudd naa jaate bi xatti bi mu mujj a taalif maam Cheikh Anta bi mu njëkk a seexal ba ci Cheikh Madiba Sylla mi mujj a seex ci yoonu murid soxna fa jëm Mbàkke mi taw ba ci soxna Maymunatu Mbàkke Laylatul Xadr mi taw ñoom ñëpp kaay génneel ma ci ku sëñ Tuubaa àggalewu ci yàlla yoonu murid bu ci àgg ci yàlla jógee lan moo fi des yow mi ni ay xasida lay àggale ci yàlla kaay ma xamal la ni la xasida dana la bëggloo yàlla waaye du la àggale ci yàlla dana la bëggloo yàlla nag sunu baay bi wax na ko léegi mbooy alxilmu kasarati laa bi riwaaya la sëñ Tuubaa wax bal annahu nuuru max ñi diraay yow mi xasida yaa ngi riwaaya Buseyru nee na Kaaf nee na Anbal nee na sëñ Tuubaa nee na Alaaji Maalik nee na Mbaay Ñas nee na Maam Bu Kunta Ja Njaasaan nee na yaa ngi wax ka waxoon waaye waxagoo de siis bi nag ku fi toog wax ku tee ci leer gi rek wax waaye fépp teegoo ci nag yaa ngi nettali waxe gaane yaa xam nettali gi nag loo ci jublu waaye xëppil say bët ràññee mbokk mi wax na ko léegi sunu baay bële waaye sëñ bi ñi jébbale woon ci sama baay wàcc ab liggéey ñu ñëw yeesu ci man waaw xanaa buñ jekkee gis ma mooy sukk ci kanamu sëñ Saal mii yeesu ci moom ak di wax ci àdduna bi di ma dégg xanaa kon war na noo xam ne yëf yi am na leneen lu ci rax li ci rax mooy li Cheikh Moussa feeñal ku dul moom masoo koo feeñal wala feeñale woo ko nii mu ko feeñal moo tax damay wax gars yi ca asiru bu ma déggee murit yi waaraata ca asiru ba andi bayit boobu Serigne Touba di wax ne bu suuree xale sama kër ga gent la dama ne wax jooju ci Cheikh Moussa la firi ko Cheikh Mouhamadul Bachir woy juru sëñ Muntaxa mi ginnaawam lañ ko tudd kooku kër bu gent du ko def sëñ Basiru ginnaaw sëñ Touba lañ ko tudd bi mu demee ci géej gi lañ ko tudd kooku kër bu gent du ko def bu muy dem ci géej gi juróomi bant yu jigéen la fi bàyyi ak ñetti bant yu góor kër bu gent du ko def soxna yaa ngi fi kenn demul kër bu gent du ko def Cheikh saa ngi fi sentir la leen wan na leen ni ñu war a doxe organiser ana ab liggéeyam ba dénk ko maam Thierno kër bu gent du ko def kër bu gent mooy li sax Moussa Cissé xàllal nekk ci biir kër baayam Serigne Momar Khouroudia Cissé di tarbiya saayir gi ñëpp xam goog aada xëy war a woote leer gi xëy tàllar leer gi gars yi war ko ginnaaw ba amatul ku ko yoral sa laam ko loolay kër bu gent waaye keroog ba ko leer ga wuy see moom Cheikh Moussa tey bu bëggoon million ngi sàlla la dana am million ngi nit yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga teg sàlla kon woote bi kanam la jëm moo ko waxoon yow bi ci ne te ne ci déglul sang si ci daara ji déglul kilifa yi déglul seex si ñu orienté la ci yàlla loo xam ne lu jiitu nga koy laal néewul woon ci yow
yow billahi wallahi wa taala musuma xamee yàlla ni ma ko xamee lu jiitu may laal sëñ Sall yëf yi ni ma bette moo ma jaaxal man bett gi moo ma jaaxal te wallahi wal quran avant may ñëw ci sëñ Sall nee naa leen bind naa ñetti kër bi ba toog ci rajo yi wax di toog ci télé yi wax bokk ci ñi dàq wax xanaa bu ngeen déggee ni may waxee ngeen xam ni man damaa wax mbaay yëf yi ni ma bett man bi may woo ñuy toog gañaa man pour man leneen lay doon mu di ko indi benn par benn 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 lu mu indi ma delluwaat ci ay alxuraan yi fekk ko fa dellu ci mbindum Sëñ Tuubaa fekk ko ma ne ay la yëwal lii mooy dëgg lu jóge fa di dem lu may seetantal muy gën a leer nag ma ne mbir maa ngi gën a leer te yàlla amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am dem ba yàgg ma dox ci waxi murid yi li Sëñ Tuubaa ne nee leen bi fi abadin an faridu xat wér di tabiri bi tabiri kalli jooju Sëñ Tuubaa sama tay duna dee gàcceel sama démb ma dox ci biir jotaay murid yi nag di laaj tay Sëñ Tuubaa ju gàcceel démbam nu mu mel ndekete man ca soose laa ko doon firee ndekete man ca màggal yu neexee laa ko doon firee ndekete tay Sëñ Tuubaa ju gàcceel di démbam mooy la Cheikh Ibrahima yoon gan gone moo taxaw pour volontaire ko ndax Cheikh Ibrahima tay Sëñ Tuubaa gone yi tay ñooy di seen ñun ñooy tay Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima démbi Sëñ Tuubaa léegi gan gone Sëñ Tuubaa moo mën a taxaw yanu yan ba Cheikh Ibrahima yanu woon gan gone Sëñ Tuubaa moo mën a taxaw yanu yan ba Sëñ Massamba Diop Sam yanu woon gan gone Sëñ Tuubaa moo war a taxaw yanu yan ba Sëñ Dawru Assane Ndiaye yanu woon moom la Sëñ Saliou Diouf mi yanu ba dem ba am lu ma ci laale kon ndeke tay Sëñ Tuubaa dina day gàcceel jabara bara murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la jabara murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la Cheikh Souleymane katali wala yaa mi jàppale bi rek bi